internet yi ñuy topp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal ci teewlu bi tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Nord Foire li ñu fi indi muy appel bi nga xamante ni Seydina Limamou daal dina koy woote yaa awa di ab taalibe boo xam ne ko gëm la ko bàyyi xel la waral daal di koy woote ko nag fii ci Nord Foire mbokkam yëpp teew ginnaaw bi ma la ndokkale yaawa maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay maa ngi nuyu maa ngi ndokkeel ñëpp umma islamique bi yëpp laay wax parce que woote Baye Laye bi lii fi kenn ñëpp ñoo ko bokk maa ngi ziare ñëpp ziare ak Bayt Rasul ci gën a mag ci gën a ndaw di sant bu baax nag parce que yàlla bu la mayee nga fekke ak tal da ngay sant te mu sant di may wax doon ko wax daaw wax ko daaw gi moom laay wax rek parce que ku santul nit doo sant yàlla waaye sant bi kenn laa ci jiital mooy ki nga xamante ne moom moo tax ñu toog am force ñu toog am benn wéeruwaay bi ci moom di suñu waajur parce que lii yëpp moom loo fi man dama ne woon sax du ma def appel mais lu mu bëggoon la loo xamante ne genre bu daan am heure bi fi la koy fekk kon du neex sax ñu am bés suñu ko sama manque moo mais sant yàlla man sama sant du ma ci jëtal kenn ku ñu Chérif Ousseynou Laye sama yaakaar tey ak ëllëg moom rek laay sant moom rek laay ndamoo moom rek laay gisee mais daal li ma xam mooy di sant yàlla bu baax jullit si naa dema wala salaatu wasalaam sant sama ñaari waay yaa wax nga ko nga ne tey di waral nga di ko woote bokkoon na ci sa waajur jigéen tey nekk premier appel bi nga xamante ni yaa ngi koy def sans sa waajur bu jigéen moment yi am na benn tristesse boo xam ne mën naa ni nemmeeku nañ ci yow. Massa tiens bon rek ñu door ko ñu fay. tey bés bu Seydina Limamou la rek sant yàlla internet yi parce que nag comme ni ñu ko waxee yaa dafa nekkoon koo xam ne ku jege woon way juróom bu jigéen la ku ko bëggoon loolu la fonk ko tey nekk premier appel bi nga xam ne gëstuwul gis ko te ñàkkul tristesse boo xamante ni gis nañ ko ci yow mais ñàkk ko parce que gis nañu say mbokk yaay teew fii ñoom ñëpp ñëw jàppale na sa bis bi da ngay bësante xol bi rek mën a wax ak internet yi. yàlla ngay dénk say fan si biir ñu tàggatoo ndax xam naa ni moment bii nii sensible la nga mën a continuer. am sa waajur salaamaaleykum oh après nga ñëwaat nekk moom oo ko ma ta fay fu ma jaaxee oo ko taxaw na fa te mënoon ne man am naa doole am naa kàttan mais loolu yëpp xool ko fu mu toll mu may sagal di yël xaalisam di ma jox ouverture ji si mujjee samay doom seen papa dafa gaañ mais dafa yëkkee xaalis bu bari jox ma te si yaayam la jëkkee nag yaayam ba jour bi may gaañu kiwis yi ma toggal leen moo ko yëggi jox ma dama toggal sama sët yi xanaa kon ba xam si yaayam la ko jële dama ne ñun ñëpp famille yaayeen ñu ngi koy ñaanal daal fan bu ànd ak wér ndax fu mu ne sax fu mu am. mais lu tax yaa awa jooy yéen ñëpp ngeen man ko parce que suñu bàjjen nekku fi gaañu na matagul at te danaa ñëw teewe ka kon tey foog suñu pees foog suñu xol. da ngeen ko gis am yërmande boo xam ne bokk na ci yéen kanam. si la bokk yaayam moo jëkkee yërmande gi ñu ma awa yërëm nit ñi si yaayam la jëkkee si yaayam la jëkkee kay ñaanal fan mu gëdd fa mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jógee yàlla bu mu réccu dara lu mu doon def fii si kaw suuf yàlla bu mu ko réccu man daal famille bi laa wax ba si magam bu góor Baye Seydi sama waa kër dañuy dem suñu kër ñu këmbal ko ne ka dama jox sa yaay kon foog ñoom baa ngi si seen yaay lañ ko jëlee si seen yaay la jëkkee ñoom ñu continuer ko
ñun daal ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér ñaan gi moom amul àpp foo ko natt weesu na fa foo ko natt rek weesu na fa. tey occasion la boo xam ne du ñàkk ngeen gën ñoo xamal kan mooy Yaa Awa parce que nekk na jigéen boo xam ne askanu Sénégal ñu ngi koy bàyyi xel ràññee nañ ko ci réseaux sociaux yi coow dafay am wax dafay am kàddu yu ñaaw yi lu ne ñu jël ko teg ko ci kaw Yaa Awa yow ab bokkam nga tey lan nga ñu mën a wax ci loolu. kii buñ fiy wax fii ba suba duñ fi jóg lu mu am ay mbokkaam ak a lekk nee naa la lekkul dara bàyyi mbokkam boo nekkee nag nitu média nit ñi du ñàkk ñu wax si yow ñii dinañ wax lu baax ñii dinañ wax safaan. soo baaxee sax dinañ ut lu ñu taf si sa yaram. mais nag yàlla moom gëmul nelawul gis na lépp ñun ñi tey bu ñu waxul keneen ku wax bu génnee du safe ñun ñii ñoo mën a wax tey jii si kii ñoo mën a wax si famille yëpp sax laay wax ñun ñoo si mën a wax mu safe ndax ñoo yaayam a bokk kon tey jii bu ñu bokkee mu di ñu defal buñ ko waxul rek ñun naa féexe lañ média nag moom nitu média moom du ñàkk ñii wax lu baax ñii wax lu bon mais ñun ñi bokk ak moom xam nañ kii kan mooy Maa Awa xam nañ ko bu baax ndax depuis xale suñu ginnaaw yi bootu na si kon loolu du tey te du démb te du benn bësit kii nee naa tey buñ fi wax duñ fi jóg mbaaxam gii daal mu ngi noonu daal jéggi na dayo gis nga mbaaxam gii ni géej yaatoo ni la ginnaawam gi yaatoo mooy mbaaxam mu yëkki nag ñëpp boot ku mu bokkaax ku mu bokkalul ñëpp sama loxo bii day metti mat na juróomi weer su bëggu mu xëyee mu ngi may oo di ma nemm ko di yëkki xaalisam di ma jox kon kooku nag loolu kooku man dama mënatul saa wax si moom mënatuma wax si moom wax dëgg ngay xelal ñàkkul tey nga tontu ñi nga xam ne dañ koy critiquer ci réseau du ma tontu boo tontoo am ñoo xam ne dañu jàpp que ni Yaa amul kilifa te gis nañu ni yéen ay kilifa yéen a ngi teew tey loolu nga xam ne ñu ngi koy wax yow yan kàddu nga ci toog bàyyi leen ak suñu borom kese danga man bu kii waxee nga tontu bu ko waxee nga tontu mënoo xam nga lu fi sës bàyyi leen ak borom bët bu rëy bi rek kii xamante ne moom gëmul nelawul gis na lépp gis nag ñu bàyyi lépp nag si loxaam nag te kii day avancé de kii gisuma lu koy téye kii daal gisuma lu koy téye am na ñaanu ndey am na ñaanu baay te defe naa ne loolu ku ko am ñàkkoo dara ku nekk nag sañ nga ku nekk nag ñaan nga yàlla sa baay toog ñaanal la sa yaay toog ñaanal la say mbokk teew te programme yee bari sax ne koon xarit yaayam rek bu ñu ñëwee xajuñu si baas bi xajuñu si baas bi laa wax te foo toll yaa ngi gis papaam si ginnaaw waay moom ñooñu oowu leen ne leen kaay leen def li mais nit du ñëw si yow nga di ko beddi ñii wax dañoo xamul rek mënoo déggoo li ma la nee naa la mënoo fu ne nga taxaw fa jonkan nangam loolu mënuloo ko yàlla mii gëmul nelawul moom moo gis lépp bu dee kilifa rek kii am na kilifa boo amuloon kilifa kon bàyyam du toogaax moom naan mu ngi waxtaan wala ñun ñii di ay doomi bàjjenam di ñëw si moom nit ku nekk moom doo ñàkk ñu jëlal lu bon teg si sa ginnaaw ndax tey li mu am ay fukki moroom moom bëgg nañ kaa am mënuñu kaa am kon dinañ jël baat bu ñaaw teg ko si ginnaawam yonante bi moo ñu ëppoon moo ñu gënoon baat bu ñaaw teg nañ ko si ginnaawam ba taay mais teewul fu mu mujj kii daal nee naa la day avancé kenn du ko téye du rey. kon daal li nga xam ne ñenn ñi wax nañ ko ni sëriñ boo ko dàqee yëpp moo tax mu woowee loolu amul parce que ay nitam xajatuñu foofu moo tax mu def ko fii loolu kese la mais tax bàyyam a nga yof dañ ko fa mën a jël ah bàyyam day nga yof waaw te kër la fa am titre foncier kon kooku bàyyam kon doomam kenn du ko daax a yow nañ bàyyi rek ñi ñuy wax wasalaam xanaa daal nee naa la day dem rek kenn du ko téye ñaanal ko fan wu gudd ak wér ndax wér su ko amee am fan wu gudd nit ñi dañuy topp si ginnaawam merci beaucoup jërëjëf yàlla boo ñëwee sa benn morom mais yéen laa am yéen a sama bopp. bëgg sa yaay ba bëgg ñëpp di tarbiyu sa yaay di tarbiyu sa baay bëgg ñëpp lu mu am bokk nak ay bokk loo am tey boo tax na kër yal na la yàlla teg loxo billahi da koy teg loxo yal na la yàlla teg loxo yow tuuti sew ni si li ñuy wax ne li yaa ko def ñu wax billahi day teg loxo yaa ko def ñu wax waa Njaayeen noo toog nii waa Njaayeen noo toog nii waa Njaayeen noo toog nii ñëw. waaw moo ñu yëgul woon bi fi teg suñu tànk dañuy dem doxi leneen moo ñu faarag woon ñëw ñu fi sonn tay xaaruñu ñu yëgal jàmm rek lay am parce que Seydina Muhammad jàmm rek nga am billahi moo mel ne sa benn bokk fi ñëw billahi moo mel ne sa benn bokk ci faarag woon
billahi duñ la faale boo yëgul woon billahi duñ la yëg waaye saa bu la gisee yëg nga tey bu mag a mag a mag yow daf mi ngi ree billahi dama jaamu kenn boo ñëwee di jaamu nit ñi da ngay summeeku sonn na si ñëpp sonn na si ñëpp ku xew la nga sonn na si yal na yàlla fay sa wax la kay fay xolam sax la kay fay mariage bi bañ naan taay daa dem commande ay ñu commande ay doon ko barke waaw Aïda nii rek nga def Aïda. lalal nañ la Aïda lalal dafa yeex yow asu nga bàyyi ba ñu wax ba pare ngay soog a jël. seedeel la ko loo ci wax. say mbokk la de. may ma rek. moo waxee rek ñoom ñëpp noonu. bu nee nit baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. looy wax ci seede mbokk yi yaa wax. ba pare mën a def social nag loo ko lu mu la defal boo ko waxee mu bala man xam naa si dara man barke Xalifa Maalik billaahi wallaahi sama yaay dafa feebar gis ma kenn moom mi laa gis moom moo ma doon wallaahi wala azim da ngay am lu baax foofu sama yaay moom feebar gis ma kenn yow kese laa waaw boo xoolee foofu damay ñëw am nañu feneen ñu mën a def waaye ni ñu def moo tax ñu bàyyi